salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ñaanal yàlla itam. ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla. Yal na yàlla nangu suñu mbooleem ñaan, fa yombal suñu yëngu-yëngu. Yal na yàlla def tawféex ak taysiir bi jaay rasulullah. Tey nag xëy na ci benn vidéo bi dinañ ci joxe ñaari mbir yoo xamante ni léegoo léeg di leen defandoo baax na trop. Maanaam boole di jëlbu, boole itam di dafu, di fàggu tey aaru rek. Ndax léegoo léeg mën nga fàggu mbir ba mu ñëw, waaye ñàkk kaaraange tax mbir dal sa kaw ba dootoo tal jariñoo loolu nga fàggu, wala da ngay mujj di ko fajoo. jëlbu ak dafu nag dinañ ci waxtaan tuuti ci benn ikkumatu bu ci ñenn ci mag ñi di def, maanaam doxalinu sagesse rek. diine lislaam nit ñi dinañ ci doxee ci sagesse boo xamante ni léeg-léeg dina jóge ci yëg-yëgu xol boo xamante ni xolab jaamu yàlla la, wala xel moo xamante ni xelab jaamu yàlla la. lum ko jox la ci ëpp dafay wér, pour bañ a wax ni rek lépp dafay wér. buy weer wi di dee, ñu natt ko nag ci weeri wolof, nañuy faral di def suñu dafu yi. buy weer di teru, ñu ànd ak moom def ay jëlbu. kon loolu buñ ko mënee bàyyi xel di ko doxalee noonu, dinañ gis coppiku xëy na ci yenn yiñ daan jëfandikoo. ñu ngi jéggalu nag ci bruit yi yeeg yooyu, xëy na ñàkk a installé studio biñ soxla moo tax, waaye bu soobee yàlla ñu ngi ciy dox ay jéego. bu sottee rek xëy na parasite sonore yooyu dootu ci am. waaye li ci ëpp solo rek mooy nit ki mën ko dégg bu leer, mën ko jariñoo. li ci des ay xëy na gën a yëwanal la rek. ñaari faayida la, benn bi lil fatxi, maanaam jëlbul arzaq, jëlbul arzaq plutôt. bi ci des nekk lil taxsin wal dafu. képp koo xamante ni yittewoo nga kaaraange, yàlla xiir la xiir goo xamante ni fekk la te yàlla doy ci sa kaaraange, ñu ngi lay digal nga def lii. li ngay def mooy da ngay bind wallaahu yaxsimuka min annaas 111, teg ci yaa xafiisu 111. boo paree nga xàmb ko saafara lu yam rek nag, ndax secret bi ni muy doxee la. boo ko xàmbee saafara, wut 111 xeer yu xonq, def ko ci saafara bi, sangoo ko benn yoon. jamono biñ koy sangoo nag, lu ci am solo la, nañ ko bàyyi xel. da ngay bàyyi bay dégg noddu timis, bu waaj di commencé di nodd rek nga sangoo saafara bi, mu tooy sa yaram yëpp benn yoon. boo ko defee di nga xam ne lu doy la ci kaaraange.
boo ko defee di nga xam ne lu doy la ci kaaraange, di nga xam ne itam lu doy la ci taxsin. timis lañ koy sangoo benn yoon, waaye da ngay bàyyi ba ñuy noddu, booy dégg nodd gi tàmbali rek nga sangoo ko. kon ci bamtu, walaawu yaxsimuka minan naas la 111, yaa xafiisu 111 ak 111 xeeri xonq, loolu ngay jëfandikoo. 111 nag adat la ci alif, adat la itam ci ismullahi taala kaafi. kaafi boo ko adatee adadu nafsoom daf lay jox 111. boo bindee alif itam daf lay jox 111. te ku ci nekk rek boo bawalee sa xel tuuti di nga gis ni waa ci yàlla, mbir yàlla rek lay dox. kon boo leen ko mënee def leen ko, lu doy la ci kaaraange, donte nag kaaraange du doy waaye lu wér la itam. bon, pour la traduction en français, ceci est pour un retour à l'envoyeur et pour une protection aussi. Ce qu'il faut faire, c'est écrire Ayatullah wallahu yahsimuka minan nas 111 fois. Tu suis avec le Ismullahi Ahsam al-Husna Ya Hafizou 111 fois aussi, et tu cherches 111 petites cailloux de latérite, les cailloux rouges là, latérite. Tu prépares le nasi et tu te laves avec juste une seule fois. Mais à quelle heure? À l'heure du crépuscule, la prière de crépuscule. Quand le muezzin fait l'appel de la prière de crépuscule, tu te laves à cette heure exacte. Tu te laves juste une seule fois. Ce secret, ça se fait juste une seule fois. Pas dans la vie, pas dans le mois, pas dans la semaine, mais quand tu te laves juste avec tout le nasi, juste une seule fois. C'est un secret très puissant, très important aussi. Le nombre 111, comme on a dit tantôt en Wolof, c'est un nombre qui est le poids mystique de Kafi, le suffisant. Donc on peut dire que ce secret suffit pour une protection et pour un retour à l'envoyeur. Dans une autre manière aussi de faire le Hadat, c'est le nombre mystique de Alif. Et tant d'autres bons secrets. On va continuer avec le Djelboul Arzak en français, et après on revient en Wolof. Parce que écouter en français, écouter en Wolof, écouter encore en français, c'est un peu gênant souvent pour ceux qui ne comprennent pas le Wolof. C'est un faïda de Djelboul Arzak. Ce qu'il faut faire, c'est écrire Fi Samoumin wa Hamimin. Ça y est dans le Souratul Waqi'a. C'est un secret très puissant et très important. Pour le Djerboul Arzak, l'attirance de l'argent, de fortune, du bien, quoi. Fi Samoumin wa Hamimin peut s'écrire 444 fois ou 4444 fois. Tu le mets en nasi et après tu cherches le parfum qu'on appelle le Kiki 44. Après tu te laves avec le nasi et tu fais le zikr
du aaya fi samumin wa hamimin 4444 fois après chaque lavage. Tu peux le faire une semaine, comme tu peux le faire en 21 jours, comme tu peux le faire en 41 jours. Tu verras, Inch'Allah, que la facilité est là. Tu verras que l'argent serait présent. Bi xudrati là. Donc ci wolof dafay wax ni rek li xëcc wërsëg la. li ngay def mooy da ngay bind fii sàmm min waxa mi min 444 wala 4444. bu may am lu ma leen di conseiller nag dama leen di wax ngeen fexe koo bind 4444 moo gën, moo ëpp doole. nga def ko saafara, def ci kiki 44. kiki 44 parfum la bu ñu xam fii ci réew mi. sangoo ko diirab li nga koy sangoo juróom-ñaari fan, ñaar fukki fan ak benn, ñeent fukki fan ak benn, wala 16 jours wala 4 jours minimum. da ngay fexe heure boo ko sangoo nga sikkar aaya bi fii sammu min waxami min 4444. lu wér a wér la. ñu ngi ñaan yàlla def ci barke, def ci ijaaba, def ci tawféex, te yombal leen def gi, may leen itam ngeen dis ci lu ëpp sax liñ ciy njort wala liñ ciy dagaanu wala liñ ci bëgg, ci barke yonent bi, barke alquran, barke fii sa muumin wax amimin, barke wallaahu yaxsinuka min annaas, barke yaa xafiisu, barke xuruf ba jëdda yëpp, barke bépp xuruf bu dikk ci secret yi rek, ñu ci dagaanu nangu gu wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullah.